أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak di leen baalu ak incha allah ñoo ngi leen di tàggu nag yoonu Toubacouta gis ngeen ko fi mu nekk nii ñoo ngi pare dugal bagage yi nii incha allah alors pour mën a jàll ba Toubacouta incha allah suñ demee Banni Daa Salaam Nemanding macha allah yoon wi aussi reportage bi ñu ci am di ngeen ko jot ci kàddu borom bi taaraka wa taala alhamdulilah macha allah kon nag programme baa ngi nii incha allah daara ji am na petit moyen bu muy doxee loolu la incha allah gis nga ñoo ngi aussi ci liggéey tool yi waaye loolu la incha allah mbokk male moom la ñu jël maanaam pour mu liggéey ci affaire tool yi gis nga fi mu nekk nii ñoo ngi préparé lii kaani la ni lii incha allah bu ko yàlla barkeelee dina mën lu bare bari gis ngeen ko nii loolu la incha allah loolu la lii diverse ni bisaab loolu moom papaaya la aussi am na ci ay garab yoo xam ne macha allah def nañ ko fi loolu la incha allah mu ngi noonu incha allah kon ci liggéey bi toll mu ngi noonu incha allah am na ñaari machine am nañ benn de réserve loolu la incha allah kon nag ñoo ngi ci yoon wi rek leen tàggu incha allah kon ba ci kanam incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah